ak xanaa ko deewoon ko nii de waaw bu dee ma ko woon nii de booy dañoo sonn si man voilà 3 heures dañuy teg ba 3 heures du matin pour jaay ba yëngu biyee parce que dañ leen di waxal lu nekk te booy yaa ma gën a xam ay baaxaa kese fi nekk bu yaa voilà dañuy sonn si samay combat kenn du toog bu yaa bu dee combat taxaw na kenn du toog ngay defal base defal sa defal rek bu yaa voilà am naa dama ñëw ñaari sotti am nu mu demee mu dégg wax bu nekk tam mais booy buñ jàppee ba léegi bàyyi wax dëgg yàlla di leen wax ni rek waa xam ne mën na dana jàppale quoi man seen doom laa leen wax yi nañ koy bàyyi quoi man seen doom laa buñ gisee lu leen neexu ci man nañ ñëw wax waaw li ma waxoon moo gën muy bàyyi ñu wax sama ginnaaw quoi parce que ñun ñëpp daa am ñun dugg quoi te wax jiguñu waaw mooy loolu noonu man moo tax ba aada alba na leen ñu bëre moo dinaa pour si daan na leen ñu bëre ku daan bëgg naa toogal seetaan suba amul problème ku daan bëgg naa maa ngi fii wax ma na gaan mu may jox combat parce que booy soxla nañ la ay tolof moo la booy ñoom rek mais yaa ma gën a xam ci samay adversaire naa la seet si ñu gën a wax incha allah Grand Dakar laa dëkk na may ñëw Grand Dakar non dafa loolu jeex na yow ñëw waaw di ñaanal kan fooy bu baax kan fooy uudi ñoom jàmbaar yi NGB bàyyiwuñu kenn maa ngi nuyu ñëpp nag waaw di ñaanal Ibou Afia combat bii mu jëm le 15 yàlla defal ko si ndam waaw parce que dafay sonn si man waaw comme noonu di ñaan nag ci gidi waaw ñu defal waat bu baax làmb nii la ñoo def barki demba daal yaa ma gën a xam ñu ko wax làmb nii la ba mu jàppee ba léegi bàyyi chaque jour moo may woo foo nekk def ma ne ko maa ngi fi mu ne ma kaay dem dund du ma bàyyi benn yoon ma noppal di ko ñaanal di ko wax nag làmb noonu la quoi loolu moom mooy suñu gannaaw ñu ci ginnaawam la ñuy topp ñu mu bëgg rek dañ ko koy defal incha allah di ko wax nag maa ngi koy gërëm bu baax aw ma fayam parce que alxuraan di sant sama yaay bu baax boo dee saar aw ma fayam waaw ba mu jàppee ba léegi tamit jigéen bu mun góor ba mu jàppee ba léegi baaxul di nuyu am waaw Amadou ba Kaaw la ñuy nekk di ma yónnee seen xaalis ne ma préparé sa combat soxna si li ma bëgg a wax yëpp ma ko wax fii. ñoo ñëw Grand Dakar waaw dafa ñëw boo ñëwee Grand Dakar ñu gën a si waxtaan yaa ma gën a. merci frérot. acca moomu NCB baa ngi noonu mbokk yi. acca xale baa ngi noonu. kan waaw lu mu wax ñu si tool yi mi ne la 8e combat 9e combat préparé yàlla doxal jàmm merci Serigne Touba Malick Niang 2 préparé ay ci sox bu mulam yëkkati na la moom ay ci fils de Badayande Bada Yande yëkkati na la moom sox a ngi noonu ak fils de Bada Yande maar ñëw na Mamar lu bees mooy ko ci attention ndax le 6 juillet mu ci liggéey ci Ami Production diggante Boy Lo ak Safara le 8 ba les diggante Boussine ak Thiatou
beneen groupe Ini kay way wa aca Bada Yandé 2 ngi noonu ak Sokh numéro acca mu ngi noonu mbokk yi Sokh ñëwoon ginnaaw Bada Yandé numéro 2 lañu jàkkaarlool mbokk yi Bada Yandé numéro 2 lañu jàkkaarlool Sokh moo ñëwoon ginnaaw arbitre soufflé na génn seen diggante Sokh am na lu mu raayoo Bada Yandé tibb na suuf raay diggante Sokh ak Bada Yandé Sokh ngi noonu Sokh moo ñëwoon ginnaaw Bada Yandé leen jàkkaarlool mbokk yi diggante Sokh ak Bada Yandé acca mu ngi noonu ndeysaan ba léegi Jibi Yaram Aar moo ñu fi woo diggante Sokh ak Bada Yandé diggante Sokh ak Bada Yandé Jibe ngay jaayu waaye nee naa la diggante Sokh ba léegi ak Bada Yandé diggante Sokh ak Bada Yandé diggante Sokh ak Bada Yandé ba léegi Sokh ak Bada Yandé moom la ñu jàkkaarlool Sokh moo ñëwoon ginnaaw mbokk yi diggante Sokh ak Bada Yandé ba léegi diggante Sokh ak Bada Yandé ak dina leen bëre leen diggante Sokh ak Bada Yandé ba léegi ndeysaan tegante nañu ay bopp Sokh jëli na ngemb la Sokh jàpp na ngembal Bada Yandé takk na ko bañ na rëpp na jogaat Sokh ak Bada Yandé Père Diaw bu Géejawaay maa ngi lay siyaar bu baax a baax Père Diaw borom Géejawaay acca mu ngi noonu Sokh ak Bada Yandé ba léegi waaye noonu laay bëggale Serigne Cissé bu Serigne Babacar maa ngi leen di siyaar bu baax a baax ay mag yoo xamante ne nii macha allah lañ Père Diaw yàlla na sa jàmm yàgg ndax bu la neexoon tamit nga tànn keneen ku la neex waaye nee nga dem maa bëgg dem maa soog Père Diaw yàlla na sa jàmm yàgg acca mu ngi noonu diggante Bada Yandé ak Sokh diggante Bada Yandé ak Sokh takk na ko Bada bañ na Sokh ngi benn kele circulé waaye Bada Yandé ngi dindi kele bi Bada Yandé ak Sokh Bada Yandé ak Sokh ba léegi Bada Yandé ak Sokh ba léegi Bada Yandé ak Sokh takk na ko Bada Yandé bañ na Sokh Bada Yandé ak Sokh ba léegi mbokk yi Sokh rëpp la jogaat bàyyante waat nañ arbitre àtte na leen acca mu ngi noonu mbokk yi ba léegi promoteur ba yaram moo tàng na promoteur ba yaram moo tàng laal nañu ko mu ngay jaayoo ki mbokkam jëlal promoteur ba waaw acca mu ngi noonu laa
ilaha illallah ey mbay laa ilaha illallah xale yaa ngay jaayu lami tukulóor waaye lami séeréer laa ilaha illallah Sokh ak Bada Yandé numéro 2 Bada Yandé moo ngi mboolu weex li ndeysaan am morceau bu bleu bi Sokh moo ngi lu weex te am morceau bu xonk bi Sokh moo dent bopp bi benn tere Bada Yandé Sokh fel na ko mu bañ Sokh jëli na ko Bada Yandé teru ko Bada Yandé Sokh Bada Yandé Sokh ba léegi mbokk yi Bada Yandé Sokh Bada Yandé ak Sokh ba léegi Bada Yandé ak Sokh Bada Yandé takk na ko Sokh takk na ko Sokh takk na Bada Yandé Sokh takk na Bada Yandé Bada Yandé bañ na Bada Yandé door na ko tànk mais kenn ka yëri de yaa ko raw Bada Yandé moo daanoo ci gàllaaj yéela daan Bada lii nga takku ni ba mel ni kenn ka yëri Sokh ak ki nga xamante ne ni moo di Bada Yandé Sokh rëpp na Bada Yandé rëpp na ko waaye Sokh bañ na ñoom ñaar ñëpp na rëpp na ba tooba Sokh am na ñaar ngemb Bada Yandé am na ngemb Sokh Bada Yandé Sokh ak Bada Yandé mbokk yi Sokh ak Bada Yandé mbokk yi Sokh ak Bada Yandé Sokh ak Bada Yandé ba léegi Sokh ak Bada Yandé ba léegi mbokk yi Bada Yandé nag am na avertissement waaye ki nga xam ne Sokh Bada Yandé bàyyi na Bada Yandé Sokh Bada Yandé temps bi jeex na dañuy mi temps acca mu ngi noonu mbokk yi